C'est comme notre meilleur cadeau de l'année, vraiment, c'est le limogeage de Cheikh Oumar Diagne. Vraiment, nous profitons de cette occasion pour féliciter et remercier le président de la République, son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, qui a aménagé aucun effort pour essuyer nos larmes. Que Cheikh Oumar Diagne a heurté, a porté atteinte à l'intégrité physique et morale de l'ensemble des familles des tirailleurs sénégalais et des tirailleurs sénégalais, qui ont tout donné à la France et soutenir vraiment l'indépendance de l'Afrique noire. Qui se sont donné tout corps et âme pour la cause de la paix et la stabilité dans le monde. Il les a traités de traîtres, de trucs. C'est lui le traître, c'est lui l'hypocrite. Nous sommes dans un gouvernement de Djoub et de Djoubel et de Djoubanti. Maintenant, le président de la République a montré l'exemple que si quelqu'un est tordu, il a le droit et le devoir de le redresser. Il a redressé Cheikh Oumar Diagne, il a essuyé nos larmes, nous, petits-fils de tirailleurs sénégalais. On ne fait que se réjouir de l'acte que le président a pris. Et donc, je pense qu'il a pris la bonne décision. Je profite de cette occasion pour lui souhaiter une bonne et heureuse année l'ensemble du membre du gouvernement en passant par le Premier ministre Ousmane Sonko. En tout cas, on est satisfait, on est content de cette décision parce que c'est tout ce qu'on attendait du président de la République. Nous, ce qu'on demande à propos des tirailleurs sénégalais, c'est le respect, le droit et le devoir de mémoire par rapport à ces hommes de valeur qui ont tout donné à l'Afrique et au Sénégal, pourquoi pas? Parce que c'est à travers ces tirailleurs sénégalais, on a eu notre indépendance, à travers ces tirailleurs sénégalais, l'armée sénégalaise a été construite, parce que ces tirailleurs représentent quelque chose pour nous et ils représentent notre histoire. On ne peut pas parler de l'histoire du Sénégal sans parler de ces tirailleurs sénégalais. C'était des braves hommes qui méritent des éloges et non des humiliations. waa xol bu métti la ñu amoon waaye nag tey Bassirou Diomaye Diakhar feral na suñu rangoñ seddal na suñu xol mel na ne cadeau Noël ak cadeau fin d'année bi mu jox mooy cadeau bi gën a rëy ci ñun ndax kuñ tooñ ku ne ku la fajal sag mer rek ngay wër lii mooy wane ni nguur gi nekkuluñ fi pour ma sàmba nekkuluñ fi ma demba ndax ki ñu tooñ ci nguur gi la bokk te ci ñoom la bokkoon bim ñu tooñee it yëkkati nañ suñu kàddu fu ñu mën Cheikh Oumar Diagne tooñul Sénégal mais dafa tooñ Afrique yëpp ndax fukki réew ak ñett yi nga xam ne moom laa dirigé juróom-ñett yi nga xam ne moom laa dirigé Cheikh Oumar Diagne ñoom ñëpp la saaga seen maam ñoom ñëpp a teg kàddu ci média yeeg yëpp président bi bind nañ premier ministre yooxu nañ adressé nañ ay message waaye nag lii mooy wane ne dégg na suñu yooxu comme dégg na ko nag ñun la ñuy def mooy gërëm ko sant ko ci décision bi mu jël nga xam ne mooy meilleure décision bi mu jël nii loolu lañ doon xaar ci moom décision bi mu jëm nii loolu lañ doon xaar itam parce que jubal jubbanti keneen ko defoon it ci lii la ñuy xaar ci réew moo xam ne dañ ne état de droit ñàkk fay ak yelleef moo leen fal ñoom kon nag mënuñu nekk ci réew mi nit nekk seen pegg di tooñ di def lu ko neex Cheikh Oumar Diagne bi mu nekkee ci nguur gi ba léegi ay wax yu bon rek lay wax bon bi mu fi njëkkee attaqué kilifa diine yi buñ ko dàqoon dañ naan dañ ko dàq ndax affaire diine la ak parparloo mais tey li tax ñu dàq ko nekkul ci diine nekkul ci askan li tax ñu dàq ko problème honneur ak l'intégrité morale moo tax ñu dàq ko dañoo honoré ay nit moom mu ñëw déshonoré leen te Sénégal ku ne yàgg nga dégg on nous tue on ne nous déshonore pas Cheikh Oumar Diagne a essayé de déshonorer ces braves tirailleurs sénégalais moo tax yet bi muy dal na ko ba àdduna bi yëpp xam ne dal na ko te loolu boobu ñun loolu lañ doon xaar ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi nga xam ne jubal jubbanti la wax ñun mooy suñu slogan man it ma mbokk Pastef di patriote comme moom xeex ci combat bi loo xamante ne gënuma ci xeex naa ci combat bi bañu ne ma ruus dugal ma ci pax dugal ma ci ruq kon Cheikh Oumar gënumaa xeex ci combat bi jubal jubbanti bi kon su ma jógee féete part ci tirailleurs sénégalais yi dafa laal loo xam ne waru ko laal te Cheikh Oumar dafa nekk un danger boo xam ne baaxul ci Sénégal parce que un danger woon boo xam ne buñ ko bàyyi woon danger la pour stabilité réew mi te dañoo toll ci réew moo xam ne dañoo soxla cohésion nationale dañu soxla union président bi ñu sas ko benn métier moo xam ne pays Sahel yi fi nekk yëpp tey moo war a dox diggante bi pour mu ratax loolu ñu sas président de la République Bassirou Diomaye Diakhar dafa rëy te ñoo ñëpp ci famille tirailleurs sénégalais lañ parce que EIS boo ko waxee tey wax nga Mali wax nga Niger wax nga Burkina Cheikh Oumar Diagne ñoo ñëpp la saaga seen maam traité leen te traite kon teñ loolu président bu amee charge boobu ñiy lijjanti CEDEAO nan la ñuy defee ba def intégration sous-régionale mu am ci kënam koo xam ne dafa nekk di yàq di dindi loolu dafa am droit ak devoir dindi ko sànni ko fële ñu dox ci liggéey bi dem ba ci man mii di wax ak yow su ma double dañ maa war a jubbanti te loolu mooy réew moo xam ne mooy état de droit loolu mooy Sénégal lii mooy jàmm lii mooy salaam ñun suñu xol sedd na ñoo ngi ñaanal président de la république ñoo ngi ñaanal premier ministre ñoo ngi ñaanal l'ensemble du membre du gouvernement ñoo ngi ñaanal parlementaire bu bees yi ku mel ne Abdou Sonko di député tirailleur sénégalais
kooku ñaanal nañ ko ndax liggéey na ci liggéey bu rëy. président bi tey jii yónnee na benn comité scientifique boo xam ne ba tey ñu ngi ciy liggéey ku mel ne professeur Mamadou Diouf ak waa directeur du musée des armées ak ñun ñi nga xam ne ci lañu bokk di liggéey pour bâtir benn mémoire fii ci Thiaroye tamit ñu ngi fay préparé def benn esplanade boo xamante ne ku fa dugg di nga xam ne fii place su tirailleurs sénégalais yi la. ñi ngi ci def ay jalons ci massacre Thiaroye bi di ci liggéey yoo xam ne pour préparer ay fouilles ak ay waxtaan yoo xam ne danañ ko def ba tirailleurs yëpp delloo seen àq ak seen yelleef maa ngi waxtaan ak waa France parce que def naa benn mémorandum boo xam ne adressé naa ko président France benn bi jox ko sama jigéen Christine Fagès bi nga xam ne moo fi nekkal France tey di ambassadrice di nit ku baax aussi ñi ngi lijjanti ba nga xamante ne tirailleurs yi lépp loo doon seen àq ak seen yelleef ñu fay leen ko ba tirailleurs Sénégal yi nga xam ne ñoo mujjee dem Indochine tey dund nañ balaa ñoo dee ñu honoré leen jox leen seen ndàmpaay loolu bokk na ci combat bi ma gën a ñor actuellement bi gën a urgent